kon nag gone bu tàmbalee xam yaakaar naa daaw sama yoon wi sax maa ngi koy wax nee naa gone duñ nekk ba mu am juróom-ñaari at nga di ko door yar. tubaab yi nga xam ne addunay kese see xaleen ñor lañ bëgg mu ne seen gone bi muy gone gu tuuti lañ ko koy tàmmal xuma mikkee la xuma mikkee nga xam ne gone gu am ñaari at sax li muy njëkk a tàmbali mooy bu jooyee ñu jox ko mikkee bi mu tàmbali di xool pourtant mikkee yooyu li leen gën a ñor ca lañ koy def loolu nag doom bi jullit wër leen caa roy damay wax ne murid yi ci technologie bu bees bi waroon nañu am seen mikkee bopp yoo xam ne ku ci dugg bu dee am pox te gone mënta ñàkk fo poma na doon won leen sëñ bi won leen xuru Mbàkke won leen Poroxaan won leen Daaru Minan won leen nangam Mbàkke Kajoor loolu teele ne ci ñoom ñu màggaale ko ba bala ñoo xam luy lii fekk loolu ne ci ñoom waaye aaday tubaab yi ak seen culture nag ku leen bàyyeek ñoom mu tàmbali ci mikkee ñuy gis lu ñu wër a gis buñ màggee lu ne day woyof ci ñoom te xol day xumaag xol bu yees teq nag dara nekkagut ci moom nga fexe ba mu xumaag loolu dara jëru ko sëriñ bi nag dafa am responsabilité ci yéen kullukum raain wa kullukum masulun an raayatihi kenn ko ne ab sàmm la te bu ëllëgee dañ ko taxawal laaj ko ñi nga sàmmoon ndax jofal nga leenam déet mbooleem fi mu ne ku yaakaar sëñ Tuubaa sa responsabilité ci loxol Cheikh Mamadou Mountakha la ne moo tax bu ko mënoon ku ne day ñëw ba jàkkaarloog yow digal la lim la war a digal tere la lim la war a teral soññi la ñaax la bi nga ko mënul nag mu seet noonu jëmm yu ñàkk solo yii mu ne wuutu leen nu ci dem seetal ma taalibe yi santal ma leen gërëmal ma leen waaye ñaax leen te soññi leen soññ boobu yi nag bi ci jiitu mooy yar sa njaboot ci sharia ak xaqiqa alshariatu almutahara maa fi lkutubi almunazala walxaqiqatu almunawara maa min allawhi almahfuz sharia ju leer nañ la si bi tegoon tànkam ak xaqiqa bu leer nañ sharia mooy mboolem li wàcc ci téere yi xaqiqa mooy la ne ci lawhul mahfuz bu ko defee nag boo amee sëñ Tuubaa am nga sharia am nga xaqiqa te sëriñ bi dafa wàccoog noonu dafa wax ne yàgga diwuma fi gàttuma tànk li war sama digg yéen lépp it def naa ko ndax wax naa ngeen dégg jëf naa it ngeen gis ak seen bët bind naa it bàyyi leen fi te waxoon ne digal naa ko aju ci man na nga xamee say farata te góorgóorlu ci jaamu yàlla lay tax nga xam say farata nag du ma leen ko wax rek bàyyi waaye dama koy bind bàyyi leen fi bind fi ay téere yëpp fukki téere ak juróom yoo xam ne loo soxla ci tawxiid loo soxla ci fiq loo soxla ci tasawuf boo demee fekk ko fa doo ko jëggaane fenn kon sëñ bi wàccoon